est-ce que xam nga yan ñett moo ñett yi nga xamante ni doomu aadama bu faatoo activité yëpp day taxaw waaye ñett yi moom du taxaw bu fekkee bëgg nga ko xam aboneel da ngay partager vidéo yi bu ko defee ñu wax la ko ci vidéo bi. waaye sëñ Naar mën nga maa conseiller nit ki bu xasee ba faatu ndax jëfe mi mu naan jëf ci àdduna da koy topp ba léegi wala dafay arrêté. waaye sëñ Naar Ousmane kay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis mu wax ne doomu aadama bu faatoo activité am yëpp dafay taxaw waaye ñett yi moom du taxaw da ko fekk ci bàmmeelam comme ban ak ban mooy nga nekkoon ci àdduna daan saraxe ak di dimbali ñi nga tane loolu da lay fekk sa bàmmeel ala kulli xaal. ñaareel bu muy wan nga amoon xam-xam daan ci jëriñ nit ñi moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu àdduna ndax sax loolu li koy confirmé boo demee ca Siraju Salik ki ñuy wax Ibrahima Shahai ma ngay wax ne wa inna xayra ma'tanan wa thamara lahul fata ma fihi naf'un lil wara. leen xam-xam bi jara soon dëgg jara koosrantewu moo xam-xam bi nga xamante ni nit ñi dañ ci jëriñ. ñetteel ba mooy ban mooy nga yaroon sa doom ci àdduna teg ko ci diine ba bu fi jógee mu konne di la ñaanal yooyu mooy yi nga xam da lay fekk sa bàmmeel. ida mata ibnu adama laa yantaqilu amaluhu illa min thalatha sadaqatan jariya ilmun yantafiu bi wa waladun salihu yad'u lahu